فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي أليكس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalib yi fi teew tey jiital ci nuyoo bi Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké mi nga xam ne moo ñu fi woo tey jii ci ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides moo ko jox mu jëm ci bisu xasida bu ñuy def benn panu muharram atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ati gàddaay kon ginnaaw bu ñu ko nuyoo ziyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal ñu fas yéene wax leen li nga xam ne ñi fiy jël kàddu noonu la ñuy toftaloo kon fii tàmbali mooy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Mahamadan dina fi jël kàddu ci turu Serigne Hamzatou Mbacké leeral li nga xamante ni mooy taxawaay bi ak bis bii nga xam ni mooy bisu xasida yi ginnaaw loolu Serigne Aline Diop dina fi jël kàddu soññee ci xasida yi ak li nga xam ni moo waral Serigne bi woo ñu fi jataay bu noppee dinañ jox kàddu gi Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah mu dikk ci taxawaay organisation ci bis bi nga xamante ni ci la ñu jëm bu ñu noppee itam Serigne Abdoulaye Bousso Thierno ci turu daayira Muxaddamatul Xidma gi nga xamante ni ñooy taxaw jumaa ji ak li ko wër moom itam dina jël kàddu ci seen tur bu ñu noppee itam ñii ñuy bëgg a wax ku ci ne dina am kàddu yu mu jël ci turu benn kuréel li ci jiitu mooy kuréel yi nga xam ne ñooy yëngu ci xasida yi Serigne Mbacké Thioune dina wax ci seen tur bu noppee Serigne Ibrahima Gueye dina wax ci turu ñi nga xam ne dañuy jàng njàngum kenn muy la ñuy tuddee rajaskat yi Serigne Khadim Gueye mooy wax ci turu ñi nga xam ne ñooy jàng njàngum aaw bu noppee itam Serigne Cheikh Touré dana jël kàddu wax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawal ay bisi xasida bu ñu noppee jox kàddu gi Serigne Jidi Koso mi nga xam ne mooy wax ci turu bindkati borom Tuubaa yi kon incha allah kàddu yi noonu lay demee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ginnaaw bu ñu sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa ñu ngi wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh di nuyu mbokki julli ak mbokki taalibe bi yëpp ci turu Sëriñ Hamzatou moom Sëriñ Souhaïbou bu ñu gisee jotaay bi xam ni yitte du mag tey ndigal moo bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér ba mottali ay yéeneen yëpp dana ànd ko moom ndigal moo jóge ci moom ñëw ci Serigne Hamzatou moom Serigne Souhaïbou ak waa ahlu xasida yëpp bu wanee ahlu xasida nag mooy murid yëpp rek ndax kenn ku ne danga doon dara ci liggéey sëriñ bi benn ngay jàng xasida yi wala nga di ko diglu wala nga di ko bind wala ngay bëggal ñu nekk ci ñooñee kon ahlu xasida kenn gënu ci Sëriñ Hamzatou nag muy xamal ñëpp ne leen liggéey bi nga xam ne def na ko bàyyi ko sëriñ bi ndigal féetewu ko kaw ci moom sëriñ bi njàngum xasida la woote njàngum xasida nag murit bi amul lu ko gën a rëy rawatina mu bàyyi ko ci ki fi nekkal sëriñ Tuubaa kon nañu xam ne mas na see jariñu biir ak biti tey ak ëllëg ci kem niñ ko xonkee rek ak niñ ko yittewoo njariñ li noonu lay toll njàngum xasida nag la ca war a jiitu mooy yar bu mat sëkk ak i teggin akuk dal te xam sëñ bi li muy woote maanaam fa mu toll boromam bu loolu jàllee it ñu jëm ci wàllu berne yi képp koo xam ne nii man ngaa indi xéewal moo xam lu ñuy jëfandikoo la ci lekk wala naan ak lu mu mën a doon bu ca xeeb dara bu ca yéem dara ndax lépp sëriñ bi nu ko fàggal nit nag bu la joxee ba noppi soxlawaat dara ci yow war nga am yéwén ak laabiiru mën koo delloo la mu soxla ci yow
te kenn ku ne ci noonu wóor na ko cëng ne lam am buñ ca génnee sëriñ bi dootu dese dara kon sëñ Tuubaa bu wootee kenn ku ne ci noonu na jàpp ne la koy sottal ci moom lay bàyyi ko ñu ngi santaat tey gërëm tey ñaan yàlla eggale nu ca te ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te làq ci gërëm muy doon benn fanu tam xarit bis baa ngi suñu kanam dañ ko waajal te dox jëm ci bu kenn wut kant bu kenn wutul ay na ñëpp waaj ñu jëm si ci xam ngeen ne woote bu tol noonu mbooloo mu tol noonu am na lu ko war a gunge ndax xasida yi moom la ñuy berndeele sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy berndeele bokk yonentam yi te liggéeyu sëñ Tuubaa bii bu ëllëgee yonent bi da koy tiitaroo ci kanamu mboolem yonent yi suñ borom da koy tiitaroo ci mboolem gaay yu baax yi liggéey boobu yi nag ci la sëñ Muntaxa woote lépp luy tax liggéey bi jàpp ne nag ko ca def dara yaag ñi ko doon liggéey yéen a yem te loolu mooy lan mooy xéewal yi jëm si ci liggéey bis bi na ci ñëpp bàyyi yitte muy bernde yi rawatina ñi nga xam ne nag loolu mooy seenu mat naka jekk dañoo ànd ak sëriñ bi ci fépp fu ñuy liggéeyale sëriñ bi ñu togg ay xéewal di ko fa ëddi bismillah bis baa ngoog nañ xam ne lu ñu mën sa defal sëñ Tuubaa wàccaay la woon rek liggéey baa ngi ñu soog a ñëw te ñu fasal ci sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ni ko sëñ Amsatu bëggee sëñ Saaliwu neewoon na lu waay ñàkk ko ñaan borom moo ko xañ lu waay am ñaan ko boromam rek moo ko may ndax tab bu dul jàll la li nu bëgg nañ ko wax suñu borom te mooy sëñ Muntaxa wér te yàgg fi mën naa nekk suñ borom dara tëw ko te sëñ Muntaxa kat am na njariñ ci kaw suuf kon yàlla na gën a wér te gën fa yàgg suñu jëwriñ jiit wér te gën fa yàgg nun dongo yi nu wér topp seen ginnaaw guddi àjjuma gi ñu jëm sëriñ Amsatu da ko woote ngir sant ko sëriñ Tuubaa ci xéewal gii mu ñu defal muy may nu poset nu mën a daje ci baramam bu sell bu mag bu tedd bii sëriñ Amsatu daal nee na guddik àjjuma googi guddik sant sëñ Tuubaa la waaye guddik waajal bisub xaside yi la waaye guddik ñaanal sëriñ Muhammadul Muntaqa la dëgg yittey bis bi sax guddi googu mooy ñu mën a teewlu nag ñaanal sëñ Muntaxa ñaan goo xam ne buy dal muy dal fekk ñi ñaan liñ koy ñaan am na ko te yàkkamti na ko ñaan ba mu jox ko ko ci jumaa ji lañ koy defee kon ñu ngi ci woo ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh di jiital ak cant boo xamante ne maa ngi ko fas yéene wax ci turu mboolem koo xamante ne ab dongo nga yaakaar sëñ Tuubaa ndax nun am nañ tawfeex goo xamante ne sunu dund gépp sunu kattan sunu mën-mën suñ ko defee ci jéem a sant sëriñ bi dinañ ci lot fa kay fa ax wi madxan ni mux yi wal madxu mux yi leen waxalaa yi li daboon sëriñ bi digganteem ak sang bi moon dab suñ diggante bis bii mu jàpp moom Cheikh Mamadou Muntaxa amee nañ ko ci cant koo xam ne cant googu nañ ci def suñu yitte te kenn bañ cee yamale sa bopp fenn te xam ne kii nga xam ne mooy jëwriñam ji di sëñ Amsatu doy ko lool ci xaside yi ndax doy gi mu doy sëñ Tuubaa ak teel gi mu teel a jublu ci xaside yi def ko ab liggéeyam ba dong nga yëpp képp ku bëgg a def xaside yi sa waar def nga ko muy sa kilifa wàccaay wi nag ñun noo ngi feddiluwaat suñu laxasaay xam ne ni ñu mën a noppalee sëñ Amsatu mooy organisation bi ni ñu ko nosee ñëpp nañu fexe ba xam ko te topp ko li ci jiitu mooy pas-pas kenn bañ a am foo yemale sa bopp ci li ci jiitu mooy jumtukaay muy daara Hizbut Tarqiyyah muy beneen kuréel bu mën a doon ci yoon wi ñëpp nañ doon benn bu kenn xam ne kenn nag moroomam topp ci ginnaawam ànd ci liggéey bi baas yi képp ku yàlla wërsëgal baas yi gën a xemmemu gën a ràññeeku ñu defar ko mu ànd ak décoration ni mu war a mel ñooñu nañ ko indi te sàkku ci lañ ci gën a bëgg seen diggante ak seen Tuubaa ñi am sono muy matériel sono buñ ko téyee de ndax ku ci jàq Sëriñ Tuubaa lay lijjanti kon xaside yi bu soxlaa kenn warta téye naan damay loué wala damay lijjanti leen nañ ko indi te bu ñu xaar sax ku leen jox luñ ko indee nañ ko lijjanti seen bopp leneen li ci toppit mooy ñu xam ne bis bu mel nii dafay soxlawoo sax ñi nga xam ne dañ fa ñu ne dañuy bëgg gis suñu jëwriñ ji
ndax sëñ Hamsatu fa muy nekk ca penku ba xëy na ñëpp duñu mën a ne ci wetam waaye ñëpp xam nañ ne moom la ñu dikkal ànd ak moom ci liggéey bi kon fu waay ne war nga faa amul yaatu ci matériel fekk la fa njabootu sëñ Tuubaa yu wër jumaa ji yëpp xam nañ ne ñoo ko sëñ Muntaxa jenn jëmm lañu kon kër yooyu foo ci dugg day mel ni fa la ñu wootee bis bi waxtuma la ak biir jumaa ji kon Muqaddamatul Xidma ni ñuy lijjantee biir jumaa ji noonu la li wër jumaa ji lépp doon loo xamante ne ku ci ne fa nga ne dina mel ni foofu lañ koy organiser kon lu fa war a nekk rek ba ci ay écran géant ku ko am te indi ko teg ko ci loxol waa comité d'organisation bi lépp dina rafet incha allah ndox mu sedd buñ tolloo ca benn fanu Muharram glace lépp loo xamante ne rek dina tax mbooloo mi bu ñu dikkee tumuranke du yomb ñi nga xam ne itam yàlla dafa def ñu nekk ci dëkk bi yor ay service sous-préfet xam na ne fu mbooloo daje am na ci responsabilité ci turu gouverneur ci turu état ñoom nañ daan takkoo ñëw ànd ak ñun ci paj mi ci wér-gu-yaram ànd ak ñun ci sapeur pompier ànd ak ñun ci gendarmerie moo xam lépp loo xam ne rek am na njëriñ ci sécurité ba dimbali nit ñi ndax bés yu mel ni itam am na ñoo xam ne leneen na leen di tax a jóg ndax foo déggee ku baax mu daje it am na keneen koo xam ne leneen na ko tax a jóg xëy na amul dimbalal gindiku moom yàq koy tax a jóg ñooñu dañ leen war a di jëndi lépp tege ci yoon kon ñooñu woote bii nañ xam ne seen wàll ñu xam ko te bañ a xaar kenn woo leen waaye teewul comité d'organisation li ñu ci war a def lépp dinañ ko def kon nun daal noo ngi wax ci turu dongo yëpp ñemewu maa wax ci turu Hizbut Tarqiyyah ndax wóor na ma ne si am sa du xam ne ne Hizbut Tarqiyyah moom daf koo laf ba noppi door a woote lépp lu Hizbut Tarqiyyah am dinañ ko indi ci bis bi parce que yéen a ànd ak moom waaye keneen kuy mbooloo lépp loo am moo ko Sëñ Tuubaa la ko jox nañ dajale lépp indil ko képp kuy jàng nag moo xam njàngum durus la moo xam njàngum yëkkati la dafa am loo xam ne da nga koy soxlawoo teraanga yi buñ la ko joxee noo xamante ne da lay sonal nañu xool defaree ko noo xamante ne la muy jàng du ko yàqal dara te teraanga yi dina ñëw ci moom loolu moom bu ñu bàyyi dara bu ñu bàyyi xeeti togg waaye bu ñu bàyyi xeeti fruit bu ñu bàyyi xeeti lépp loo xam ne lu ñuy naan la bu ñu bàyyi lépp loo xamante ne baax na ci kuy jàng ka koy def njàng mi ak mbóot mi ak njëriñ li da koy fekk fa mu ne xalif général day Baye Fall muy sëñ Amdi Xadi fi ñu toll nii bis bi ñor na ko noo xam ne mi ngi koy lijjanti te ku ne xam ne ne xasida yi du nangu mu dem bu te yóbbaale wu ko kon loolu baax nañu wax ko ci woote bi ñëpp xamandoo ko atte boobu it la ñuy jox rek sëñ xabaat mi nga xamante ne ku ne xam ne ne saa bu ñu nee bisu xasida it mu nga ca wet gi bis la boo xam ne itam ñoo ngi ciy woo sëñ Habibu ci Touba ci kanam ku ne xam ne ne lépp lu ñuy def ci dëkk bi murit yi di ko def rek ñoom du ñu nangu des ginnaaw ca kanam la ñuy ne kon bis la boo xam ne sëñ Habibu ak Touba ca kanam yëpp ñu ngi leen di woo commune bi itam ki ko jiitee di sëñ Abdou Lahad Ka ak ñi mu àndal ñëpp nañ ñëw ñu ànd takkatoo xam ne bis la boo xamante ne murit yëpp ko bokk waaye lislaam yëpp ko bokk li may tëjee itam mooy ñu xam ne woote bi sëñ Hamsatu bëgg na ñëpp dégg xam ne woote bi Touba lañ ko wootee bu kenn bëgg lu yomb rek yaakaar ne naan fii ma nekk dinaa ko fi defee loolu buñ koy wax ki am ngant dem ba sës rek te ngant li digganteem ak suñu borom ñoo koy xam moom mooy toog fa mu toog di ko teewloo foofu waaye jóg gi nañ ci ànd ak dogu am pas-pasu ñëw fekk si ko fii ndax nee nañ leen waxuma la jumaa jeeg li ko wër waaye kër sëñ Touba yëpp Touba gi foo fi jël rek kër sëñ Touba la ëtt kër sëñ Touba yi njabootu sëñ Touba gi yëpp foo fi ne ak yaatu nga fay fekk kon ne murit yi ñëw kuréelu xaside yi nañ ñëw waaye na mel ni yar bi ak teggin bi dina tax day mel ni kenn newu fi weñ bu doon biiw di nga ko dégg kon lii daal moom lañ doon fàttaliwaat ñëpp di xam ne loolu yar ak teggin rek moo ko mën bi di loxoom ndey yoram yor kàddoom ku ne xam ne ne saa su ne bisu xaside dañ koy gis mu ñëw ba ci toog ci wetu sëñ Hamsatu di dundal xaside yi muy sëñ Mouhamadou Bassir moom sëñ Abdou Khadre kooku tamit ñu ngi koy xamal ne ko incha allah fas dañ yéene ànd koog moom ngir sëñ Hamsatu ak Cheikh Mamadou Mountakha li ñu bëgg ci bisu xaside bii daal ñu am ci loo xam ne mosuñu koo am ci benn bis ndax sëñ Tuubaa tànki kanam la am amul tànki ginnaaw jërëjëf. di yëkkati kàddu ci turu daaira Muxaddamatul Xidma kilifteef gi di Sëriñ Afiya Buso mu yabal ñu ànd ak mbooloo mu bari teew fi
ngir yëkkati ay kàddu ci ndigal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe na ko ngir ñu fas yéene dundal bis bi dundal ko ci xasiida muy bis bu am solo. su fekkee nag ñi ngi dundal bis bi fii ci penc bi ak ci jumaa ji daayira Muxaddamatul Xidma sëriñ bi jox leen ndigal ñu nekk fi sàmm barab bi ci wàllu entretien ak worma ji kon dafay mel ne nun la ñuy fekk si kon bu ñu dee fekk si nag tab bi nañ ci biir kuréel bii sëriñ Yuusu wax ci lépp loo xam ne mooy li koy nos ak li koy doxal lépp loo xam ne mooy waral ak jekk ngir mbir mi jàkk ci wàllu matériel bu koy doxal wala ay jëmm yu koy nos noppi nañ ngir ànd ko ak mbooloo mi te sawar ci lool gën nañ cee sawar nag bi nga xamee ne sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou bu moo jiite liggéey bii ndax kenn ku nekk xam na ko ci fi mu teg barab bii ñu nekk muy barabu sëriñ bii di jumaa ji waaye ak fi mu teg daayira Muxaddamatul Xidma ngir ndaw yuñ doon nekk fii wuutu ko fi di fi liggéeyal sëriñ bi kon loolu tax nañu gën cee sawar lool kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral la cay dolleku nag mooy ñaax suñu mbokki taalibe yi c'est que mbooloo ñooy daje te sëriñ bi gën nañoo dénk waxtu wu nekk lu mbooloo mi bari bari ñuy teewlu ci suñu xol ngir gën a sàmm war may barab bi muy képp kuy ñëw bu dee góor ak jigéen ñu gën a moytu jaxasoo gën a beroo gën a teewlu ci suñuy xol te gën a moytoo taqal te kenn ku nekk la ngay def rek nga teewlu ci sa xol te sàmm war ma ji bu baax a baax a baax dana tax liggéey bi gën a sell kon ñu ngi soññ suñu bopp ci loolu di ci soññ ñëpp incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wax li jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel xasida yi loolu it dañ ko dalee li Serigne Saliou waxoon rek ne Serigne Touba dafa wax ne xasida yi ñanaaw la ñi koy jàng ñooy laaf yi ñi koy déglu ñooy dunq yi kon fas yéene waxtaan nag ci ñi nga xam ne ñooy laaf yi nag yaatu na am na ñoo xam ne ko sëñ Abdoulaye waxee sànq dañuy durus ñii di rajas ñii di jàng aw ñu des di kuréel kon nag ñu ngi soññ si ñi nga xam ne ñooy wàllu kuréelkat yi di leen soññ li nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye wax si xasida yi sëñ Yuusu wax ko it yaakaar naa jarul mooy duggaat si xasida yi ak njariñ ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw li si war a dekk rek mooy nañ doon ni ko sëñ Muntaxa waxoon rek gannaaw bu doon xare ñooy jiitu kon nañu doon ay jumtukaay sëñ Tuubaa nag gannaaw bis bii la ñu wooye nañ ko jàppe xare Badar su noonu li ñu ko jàppe xare Badar su noonu mooy kenn ku nekk xam ne booy dem xare doo jekki-jekki rek ak loxoy neen dem fa xare dafa laaj wàccaay wi nag buñ jàpp yemale ñun suñ bopp mukk si dañoo war a ñëw rek ñu defal ñu lépp ba lépp jag ñu toog kuréel jàll bu ñu jàppee loolu nañ jàpp ñu ñëpp lu war ci bis bi ci jagal ko ñun la war kon bu fekkee baas bu ñu jàpp ne kenn moo ñu war a baasal bu fekkee laltu bu ñu jàpp ne kenn moo ñu war a laltul ni ko suñu su waxee sànq bu fekkee laaj na sonorisation bu ñu jàpp ne kenn moo ñu war a dem sonorisation nga xam ne day ñëw rek jekk sol suñuy bàyyilaat ñëw jàng dem déedéet bari na bu ñu ci kenn man lépp loo xam ne lu tax bis bi jag rek nañ xam ne ñun la war ñi des ñëpp dañuy jàppale rek loolu nag bu ñu ko defee lépp dana yëwén fii ak fële ñu jëm di sant bu baax a baax nag gannaaw kuréel la ñu wootee sëñ Yuusu mi ngi fi di jëwriñ sama jëwriñ te kon Hizbut Tarqiyyah moom lam yor si kuréel macha allah kon ñu ngi woo Hizbut Tarqiyyah ak kuréelam yëpp ak mbooleem kuréel yi nga xam ne nekk na si activité ni ko sëñ Yuusu waxee ci biir réew mi ak ci bitim réew na ñëpp jekk na ñëpp teew na ñëpp ñëw ñëpp jekk si fànn yëpp yàlla si yàlla àggale ak jàmm te ñu defe ko ni ko sëriñ ñu bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xelu xasida daay liy leeral nii képp ku gisul sa bopp ci lii xase bi rek xam ne bokk ci képp ku gis sa bopp rek xam ne yaa ngi ci biir kon nag sëñ bi mooy jiitu ci xelu xasida moom la suñu borom njëkk a jël ni ko ànd ak tagg-tagg yi mu ni ko mën a mu yóbbu ko fu ko soob ni ko li ma jëflante sa jàmm yi di ko fekk mu ñëwaat weneen yoon daal ni ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg waaye rafetoon nañ loxo daa ko bind mboolem ki bind kat jóg ñu sëñ bi daal leen di jël yi su borom jël leen yóbbu leen fu ko soob daal ni li ma jëflante sama jàmm yi di ko fekk ñëwaat weneen yoon ñaani ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg mënuñu woon a bind waaye neexoon nañ baat daa ko jàng jàngkat yëpp jóg suñu borom jël leen yóbbu leen fi barab ni leen li may jëflante sama jàmm yi di ko fekk ñëwaat beneen yoon ni ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg mënuñu woon a bind neexuñu woon baat di ko jàng waaye daan nañ jël seen alal di ko jox ñi koy jàng
mboolem ko daal joxe sa teraanga ak sa alal ci jànkatu xasida yi ak ci bindkat yi ñëpp suñ borom jël leen yóbbu leen fi barab ni leen li ma jëfal ak sama jëm ji di ko fekkee ñëwaat beneen yoon ni ana ñi nga xam ne mënuñu woon a tagg rafetu ñoo loxo mën a bind neexuñu woon a baat di ko jàng amuñu woon wërsëg buñ ko joxe waaye daana leen neex ba ñuy yendoo ko fanaan ci barab yi ñu ko daa jànge boo dem ku bëgg xasida daa ko béggee daa ko déglu ñëw suñu borom yóbbu leen fi barab nii leen la may jëf la nag sama jàmm ji di ko fekkee kon nag ñii la sëriñ bi woo ci bis bii képp ku ñu xool sa bopp boo ko gisee xam na ne ca nga bokk kon nag rajaskat yi ku ne xam na seen barab waaye ñi ngi ñaan ñëpp kenn ku ci nekk nga yëngal si yitte yokk sa pas-pas te xam ne mbir mii ndigal moo ci jëriñ. mu ngi leen di nuyu mu ngi leen di siyaara mu ngi leen di jaajëfal te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nu fi bokk dajee ci ndigal sunu kilifa bu baax bi sunu ginnaaw di sëriñ Hamsatu Mbàkke mu koy ñaanal yàlla sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko yàlla sàmm ko te aar ko ba li bi yéene ci sëñ Tuubaa lépp mu defee ko nim ku bëggee te nu ànd ko ak moom noo ngi toftal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom gën ko fee yàggal moom itam ndax lii lépp moom la tawfeex ju réy jii nu am moo na ko may ngir bañ a guddal nag ci turu Serigne Fallou Ndiaye ak mboolem kuréeli jànkati xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp tey jàng ñu di leen aw ñu ngi woote ci seen tur ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu war cee daje dundal xasida yi màggal ko bis boobu it ñëpp daje nañ ci ni bis bi jëkk ci weeru Muharram lay doon kon nag na ko ñëpp bàyyi xel fañ ko daan defee rek lañ koy defee noonu itam noo ngi fas yéene àndandoog ñëpp lépp lu nu am du ko fekke danañ ko ci def ba mu jeex tàkk salaamaaleykum wa rahmatullah. nun diiwaanu ahlu xasaayid suñuy kàddu yëpp dugal nañ ko ci biir kàddu yi sëriñ Aliou Diop yi mu fi wax léegi lenn rek lañ ciy dolli muy sëriñ Amsatu mii bi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha wooyee jox ko ndigalal mu woote ko bisu xasida dafa sant sëñ Touba bisu guddik àjjuma koo xam ne daf ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñun waa diiwaanu ahlu xasaayid itam di mbooleem kuréel yi nga xam ne ñooy taxawu bisu xasida yi ci àdduna bi dañoo bëgg gépp kuréel nga jàng ñetti kaamil alxuraan xasida ak astaxfirullah bii seen waa kuréel yëpp nañ ci jàng ñetti téeméer ak fukk ak ñett xasida ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin kuréel gu ne na ci jàng ñetti téeméer ak fukk ak ñett tëjee ko xasida ak yassara lii mu yassirul asiiri ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñu addiyal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal si ñoom surtout mu yàgg fi loolu te wér mu nekk waajtaayu bés bi wasalaamualeykum wa rahmatullah. di wax ci ndigalul Serigne Jili Koso mi nga xam ne moo jiite Fawaa'idu Daarayni di bindkat borom Tuubaa yi mu jël suñu kàddu rek di koy sof ci kàddu yi nga xam ne ñoo fi jot a jàll di soññee ci mbooleem membre bindkat yëpp ñoo xam ne ginnaaw ba comme ni ko sëñ Aliou Diop waxee sëñ Ibrahima Gueye waxee ko sànq ñoo xam ne bi sëriñ bi jàllee ko liggéeyam daa mel ne bindikat yi la wax ne ñoo ci topp kon nag mi ngi ciy soññee bu baax ci ñu waajal ko bu baax ndax ba sëñ bi joxee ndigal rek da jàpp nañ bis bi benn fan Muharram booba la si njiiri takk woon woote ak mboolem ñu àndal liggéey bi yëpp boobu léegi ñu ngi ci waxtaan di ci nos di xool nu ñuy def ba defee ko ni ko sëriñ bi bëggee loolu nag mi ngi ciy soññee baax waaye nag ci biir woote boobu ak soññee boobu ndax si njiiri dafa wax ne dafay nettali benn xista boo xam ne sëñ bi daf ko mos a wax mu wax ne kenn ku nekk ci yéen maam ne yittewoo baax te bañ a yittewoo baaxal ndax képp koo xam si yittewoo nga baax lépp lu baax ak ku ko mën di baaxal loolu rek mooy doon sa yitte waaye képp koo xam si yittewoo nga baaxal lépp loo xam si baax na bu baaxul ci yow rek da nga ci daal di gis sa bopp ñun ñëpp nag foofu lañ war a nekk ci bis bi comme ni mu ko waxee ñi nga xam si ay jàngkat lan nañ yittewoo rek fa ñu nekk nga xam ne nañ fexe ba foofu baax ñi nga xam si ay bindkat lan nan fexe ba yittewoo fañ nekk lépp loo xam si dafa war ci liggéey la ñu def ko te defe ko nan ko waree waaye nag muy jiital ci wax ji ak kàddu yi di soññee bu baax a baax li nga xam si moo gën a ëpp doole ci liggéey bi ñu fexe ba sellal ko defe ko ni ko sëñ bi ni ko niñ jàppee ne noonu la ko sëñ bi bëggee nee na mi ngi ciy soññee bu baax ñu góorgóorlu ci bu baax te it sëñ bi ba muy woo ba muy wax ne bindkat yi ña rafet loxo daal sëñ bi leen lu nekk daf cay tànn ñi ca gën maam la ca gën te sëñ ji mi ngi wax ne
maam sëñ bi bu ñu ko dee liggéeyal nañuy fexe ba sëñ bi lu gën lañ ko war a jox lu gën. tey mi ngi soññee ci bu baax a baax liggéey bi lépp lu ñu ca war ñu fexe cee góorgóorlu te waaj ba bu doon ne dañuy wax ne lu ñu war a jébbale la ci bis bi balaa sëñ bee ñaan ñu fexe ba lépp sotti moo xam bind mi ak topp gi. ci biir woote boobu it nee na mi ngi ciy jiital borom xam-xam yi ndax ku nekk xam ne liggéey bi dafa laaj xam-xam bu wér a wér ndax buñ ko bindee ba noppi des koo war a topp gu wér a wér lépp loo xam si jàpp na ne doole yu ko ne te bokku ca ñu fexe ko cee génnee. kon daal mi ngi woo képp koo xam si ab bindkat nga te rafet loxo mi ngi lay woo te di la ci soññ ca bis bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah bi safirna bihi mimman hadana talaaxiyan bi jaahil lasi amda o xat xadat dex bi